waaw salaamaaleykum na ngeen def ba sama gars yi ba am ngeen jàmm rek lii de moom mën naa ko tuddee nouvelle bu neex waaw du nekkal sax ñun suñu yéen nekku si quoi mais bu amee rek ñu xam ne ñoom la rek ñett ñi nga xamante ne ñu ngi leen di tudd à ce que kenn si ñoom dina nekk candidat APR mooy Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba ak Aly Ngouye Ndiaye parmi ces trois dina am kenn koo xam ne day gedd dina si am kenn koo xamante ne day gedd ginnaaw bu ñu tànnee kenn si ñoom mën na nekk sax mu demal boppam ut parti boppam wala tamit ba geddul maanaam li ñu kaa gis si mbiram APR dootul bëri nañu xaar tuuti li ma leen wax nii di ngeen ko tëg ba fësalul ak geddam dootoo leen ko gis wala boog li ngeen kaa gis du bëri si mbiram APR waaye li gën a leer moo la ak geddam gedda gi waaw nañu xaar rek